gars yi ñu seetaan Cheikh Omar Diagne. nit yi ñuy xaat yu am solo ci àdduna bi fii Sénégal ñuy wax waxu ay benn chroniqueur rek kii am na BFEM kii am na bac te ñu gën a bëri ñu nekk di wax ay kii am na bac ñoom amuñu bac amuñu BFEM jànguñu ñoom amuñu bac amuñu BFEM ba pare toog di délibéré naan diw am na bac diw amul bac diw est-ce que jàng te ñoom jànguñu. dogguma la de non c'est extraordinaire dans ce pays. dogguma la ëpp. gis ngeen Cheikh Omar Diagne li mu wax ci Badara Gadiaga mais dama leen di wan lan moo tax Cheikh Omar Diagne tontoo nii ñu seetaan ak Cheikh Omar Diagne après ma ñëw expliquer leen. mbirum faux et usage de faux. ci wàllu diplôme. ndax di ñu wax sa xalaat ci kaaw Badara Gadiaga ni ñu visé. ci mbirum li ñuy wax fraude ci wàllu BFEM. mais moom daf la ci tuddaale ne war nañu vérifier yow sa parcours. vérifier ses diplômes vérifier ses lijaasa ndax si réellement professeur nga comme l'occasion fait le larron. et ñu bëgg la ci interpeller wax ñu d'abord sa position par rapport au cas Badara Gadiaga balaa ngay tontu Imam Kanté mi nga xamante ni daf la tudd. lu jëm ci sa parcours ak sa wàllu lijaasa. waaw macha allah loolu moom El Hadj Moussa. waaw dama ci tontu. ok xam nga nit ki su nekkee dans la petitesse. waaw da nga koy répondre en l'ignorant maanaam tudd ko sax wala di ko wax di ko jox crédit. vraiment dafay jox sérieux sax dans ses propos. voilà Cheikh Omar Diagne nee na waruñoo toog di xas par exemple Badara Gadiaga ci affaire diplôme parce que am nañu toog si dëkk bi di wax te amuñu diplôme. beneen bi mooy Cheikh Omar Diagne ñun xasuñu Badara Gadiaga ndax amul BFEM càcc gi la ñuy xas dóor yi càcc xaalisu Sénégal li ci fayeeku ci diplôme bu baaxul loolu la ñuy xas ñun loolu lañ bañ dégg nga wax bi càcc gi mu càcc amul diplôme ba pare di ko sàcc la waaje waxoon ci commentaire bu neex boobu ma gisoon waaje ne ko BFEM day dara BFEM du dara ba ngeen nekk di wax fii BFEM amul solo waa ji commentaire ci suuf ne ko looloo tax jarul sàcc waaw kay Badara Gadiaga ñun càcc gi mu sàcc diplôme mooy suñu problème voilà léegi nag Omar Diagne ma ñëw ci tontu bi mu tontu ne imam bi ko tuumal ne ko yow imam bi da koy doo ko wax loolu de waaye waa APR loolu lañ ko daan wax yow doo benn docteur amoo benn doctorat ba naan docteur nga léegi nag moom neen du ci tontu comme Badara Gadiaga rek moom dafa toog publiquement ndaa di wax lii Badara Gadiaga. boo defee conférence de presse ni ma Badara Gadiaga Malal Bouba Ndour maanaam falsification dafa am fraude am corruption am ngeen falsifier chiffres yi mais attends tudduma carrément man nekk ci réew mi mais damay xëy def conférence de presse pour dindi ko dindi tuuma. bon bref bi mu waxee lii mooy que ni moom nee na nit buñ la tuumaalee falsification dangaa war a ñëw nga def conférence de presse leeral Badara Gadiaga àdduna bi Sénégal ñépp di gis Amadou Ba wax la ne la yow dangaa sàcc diplôme 5 ans ñu lay fay xaalisu Sénégal nga koy dugal ci sa poste léewu la nangu woo cee tontu nangu woo cee wax ne ay tuuma la loolu moom Badara kañ ngay ñëw leeral ñu ko yow yaa daan xaste ne système ñi fi nekkoon dañ leen a jiiñ ay affaire falsification des chiffres nañu ñëw leeral suñ Badara yow kañ ngay ñëw leeral ñu BFEM bi nga sàcc kañ yaa xayti Cheikh Omar Diagne yow moom instant man xàmmeetuma la quoi vraiment xàmmeetuma la ñun xasuñu Badara Gadiaga ndax dafa amul BFEM mais càcc gi encore une fois mooy suñu problème càccu BFEM gi mooy suñu problème ba pare bu sàccoon BFEM sax moom dem ne dafa am BFEM di liggéey si leneen suñu yoon nekku si mais dafa ñëw ci administration wu Sénégal ñun ñoo koy fay non Badara dañoo yàpp am na journaliste yi nga xam ne ci réewum Sénégal mën naa tudd seen tur Babacar Fall ak groupe bu muy liggéeyal ñooñu taxawaayu opposant la ñu amale ci nguur gi nekkatuñu liggéeyu maanaam tasum xibaar bi nga xam ne moo leen mandargal moo tax ñoom seen organe de presse di informer juste doxatuñ ca ñoom daal. Balbata Kane Madiambal Diagne mandat de dépôt direct lu ëpp ci ay sénégalais loolu la ñuy sakku pour Madiambal Diagne ñu def ko mandat de dépôt direct. parce que fenkat bu ñuul bi di Madiambal Diagne dañoo amel 3 mois prison ferme moom ak Téliko Madiambal Diagne fii la diffamé woon Téliko si jamonoy Macky Sall ñu war koo te 3 mois ferme te ñu ko woon Madiambal Diagne lan moo ko waraloon jege bu mu doon jegee Macky Sall ak jàmb yu mu doon jàmbal président Ousmane Sonko yaakaar Afrique dem di ko jaxase ak Touba
dem di ko jaxase ak armée bi dem di ko jaxase ak kër kilifa diine yi dem di ko jaxase ak population sénégalais yi moom Madiambal Diagne ñu war koo def tey mandat de dépôt direct. waa Sénégal yow ko yàpp yow nga ne dangaa joxe mise en demeure ba sénégalais yépp jooyee yuuxu salaire pour ay sanctions am yow nga génne par la petite porte mise en demeure au moment où on s'attendait à des sanctions li ñuy teg ci deru Ousmane Sonko fii ci dëkk bii di Sénégal buñ ko tegoon ci deru ab procureur da koy wax sax fanaani kaso buñ ko tegoon ci deru ka nga xam ne papaam daa nekk ci ay procureur wala yooyu mu fanaani kaso pourquoi Ousmane Sonko moom war a nekk ka nga xam ne moo nekk sëlëb ñëpp ku bëgg a saw ku bëgg a def noonu ku bëgg sa mbalit tuur dem tuur fuñ ko teg yéen ngeen ñëw naa ñu ay mise en demeure alors que vous devez sanctionner Ousmane Sonko est une institution en plus c'est pas la première fois mise en demeure première fois bu fekkee yéen nit li ngeen xam ne yéen da ngeen ko yor attanu leen ko bu pression Sénégal dañoo dem ba xam ne vous ne servez plus à rien honnêtement bu ñu gisee situation bi am Sénégal ci média yi Sénégalais yépp dañoo seetlu ne cette utilité est remise en cause sérieusement c'est pas parce que taas yi leen jox amul njëriñ de mais vous n'assumez pas c'est ça votre problème Sénégal ñëpp xam ne yéen assumé woo leen seen responsabilité les missions que vous devez accomplir woo leen ko Sénégal ngay gis nit ku xëy taal teleem def 3 heures invité ay nit ñuy saaga doomu jàmbur guddi ak bëccëg kooku am doom am baay am yaay am jarbaat billahi wallahi laal ñu yéen ñu nekk Sénégal li ñuy wax Ousmane Sonko ci média yi kuñ ko ci waxoon balaa ngoon a jot ko wax dem fanaani kaso porte plainte jëm ca wala da ngeen a foog ne Ousmane Sonko amul famille wala da ngeen foog ne Ousmane Sonko mérité wul respect wala Ousmane Sonko famille amuñu dignité Ousmane Sonko dafa am ay doom yéen vous êtes payé vous avez prêté serment mais seen serment boobu vous l'avez violé moi je vous le dis vous l'avez violé et demandez aux Sénégalais ne venez pas me demander de me justifier demandez aux Sénégalais si kontaan nañ ci yéen bu fekkee kontaan nañ ci yéen ngeen xam ne man j'ai tort dem leen def ngeen def seeni enquête jàpp doomu jàmbur une institution di ko xas guddi ak bëccëg di ko saaga di ko sosal ngeen gën naa ñu ay mise en demeure c'est pas la première fois que waa TFM am attitude bi ñu am que man je vais dire quelque chose gis nga TFM groupe bi laay wax sax les Sénégalais ñu ngi leen di abandonné te man Youssou Ndour laa yërëm liggéey lu bëree bëri ba mu dëgër ba àdduna yépp di ko seeree mu ñëw nit ka nga xam ne tekkiwul dara ci àdduna un faussaire ñëw di xas góor ba waa réew mi commencé naa Youssou Ndour du nit ku baax te Youssou Ndour Sénégal dañ laa fonk ba tey waaye gis nga nit ñaa ngi commencé di la bàyyi ndax dañoo jàpp ne mérité wu respect biñ la jox parce que li ngay def yëfu naafeq la loo am ci Sénégalais yi nga ko amee yaa doon tëgg concert ñëw yaa doon def demander ay signature ñu jàpp ñu ñëw jàpp ci signal la ba nga am li nga bëgg xeexal la ba télé bi taxaw léegi nag télé boobu depuis Macky Sall nga commencé di ko utiliser contre le peuple yow xamoon nga xel na bi Ousmane Sonko nekkee opposition Ousmane Sonko était du côté le peuple était du côté de Ousmane Sonko di leen jàpp mooy di leen accuser ay terroristes di leen accuser ay forces spéciales lu ñëpp xamoon na du dëgg Macky Sall jóge na fi Ousmane Sonko ñëw léegi nag ngeen bàyyi ci seen plateau yi ay nit ña nga xam ne xeex saaga Ousmane Sonko donc mooy seen métier fu ngeen ko teg bu dee affaire de mœurs gars yi nee nañ seen Petit Gallé amoon na fi xam nañ fa mu mujjee man nag daaw ma seetaan seen Petit Gallé mais dégg naa amoon na ay coow mœurs yu garaaw bu tribunal am ci loolu dégg naa ko man nag mosuma seen Petit Gallé daaw ma ko seetaan ndax j'ai toujours été contre exploitation des enfants
te man damaa jàppoon ne seen Petit Gallé c'est une exploitation d'enfants par des adultes man loolu laa mos a jàpp moo tax mosuma kaa seetaan. asalaamaaleykum sama gars ñi tey le mardi 8 juillet 2025 am kontaante bu rëy dellu soit ak yéen si lii nga xam ne mooy seen actualité dafa leen lu ñuy wax round up de l'actualité fas yéene koo tàmbaleeg actualité politique bu réewum Sénégal xam ngeen son excellence le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo waxoon ne dinañ consacré ci réewum Sénégal lu ñuy wax lanceur d'alerte mu mel ni boobu ba léegi loi bi nga xam ne moom mooy consacré lanceur d'alerte yooyu noonu kenn voté gu ko assemblée nationale te ñii nga xam ne dañuy jéem a yëngatu ci wàllu boobu noonu maanaam ñu ngi ci ñàkk ñu ngi camee jafe-jafe wala ñu ñàkk seen liggéey loolu moo dal benn cadre bu ñuy wax Ali Fary Ndiaye mi nga xam ne mu ngi doon liggéey APROSI nekk bokk ci parti Pastef doon wax ne directeur bi Amadou Gueye dafay amal gouvernance bi nga xam ne jaarul yoon moom directeur bi da ko licencier sans droit maanaam da ko dàq te moom jéem naa dem fii nga xam ne moom mooy inspection du travail jéem naa saisir autorités yi ci dérive yi nga xam ne moom la gis ne moom la directeur bi doon amal ci location de voiture yi nga xam ne da daan coûter cher ci voyage yi nga xam ne aussi somme bi da daan takku lool kon jot na kii nga xam ne moom mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye baral loi bi nga xam ne moom mooy protéger lanceur d'alerte yi wax naa leen ne ci mairie de Ziguinchor am na ku fa xam ne doon jéem a amal mbir mi ni mel kooku tamit dañ koo dàqate mu jëwul fen te kii nga xam ne mooy Ali Fary Ndiaye moom cadre Pastef la gis ay mbir yi nga xam ne jaarul yoon gis nañ taxawaay bi nga xam ne Guy Marius Sagna amal nekkoon na ko jëmale ko ci ministère de l'éducation nationale bi nga xam ne nee na dafa jënd ay matériel presque 2 millions 500 ci ay napp ak ay mbir yu kenn xamul yi nga xam ne daal niroo rek lu ñuy wax yaxanal gafa réew mi xam ngeen booba léegi ñu ngi xaar benn plan de redressement bi nga xam ne njiitu Pastef war na koo indi ma jóge ci actualité boobu noonu ñëw ci mbir bi nga xam ne yàgg naa ko wax fii nii am na journaliste yi nga xam ne ci réewum Sénégal mën naa tudd seen tur Babacar Fall ak groupe bu muy liggéeyal ñooñu taxawaayu opposant la ñu amale ci nguur gi nekkatuñu liggéeyu maanaam tasum xibaar bi nga xam ne moo leen mandargal moo tax ñoom seen organe de presse di informer juste doxatuñ ca ñoom daal lépp li nga xam ne opposition la moom la ñuy amale jëmale ci nguur gi ba tax na daal lépp luy gàxal wala lépp luy tilimal wala lépp luy gàllankoor nguur gi ci loolu la ñuy dox rawatina nag kii nga xam ne moom mooy Babacar Fall nga xam ne da caa nekk ka nga xam ne daal fës na ci loolu amul lenn la nga xam ne nguur gi da koy def ba mu tàccu lu dul nekk di xalaat di tàccu te loolu dafay mel ni lii nga xam ne moom mooy métier journalisme bi nga xam ne sa sos mooy yem ci fay di informer juste loolu moom ngàllootu ko li mu nga xam ne daal moom moo koy mandargal daal mooy di charger chaque fois autorités yi ak kii nga xam ne moom mooy njiitu jëriñ yi waxoon naa leen ne kii di Félix Tshisekedi jox na ultimatum Paul Kagame bi nga xam ne mooy njiitu Rwanda wax na ne ko daal may na ko 90 jours pour fii nga lii nga xam ne mooy rebelle M23 yi ñu delloo fa nga xam ne fa lañ jóge woon moom nag tey dajale na lu mat 7000 soldats te ñu ngi waajal ay manœuvre militaire yi nga xam ne njeexital bi mooy dem récupérer dëkk yi nga xam ne waa M23 ñoo fa nekk rawatina Bukavu Ngoma te xam ngeen ne njiitum réewum Amérique moom dafa bëgg a am lu ñuy wax prix Nobel de la paix ba tax na invité na kii nga xam ne moom mooy Benjamin Netanyahu ca Maison Blanche bi yoon nag waxtaan bi huis clos lañ ko amalee waaye dafa mel ni daal Benjamin Netanyahu fekk na ko ci sàkkute fa mooy maanaam cessez-le-feu am ci bande de Gaza loolu moom dafa mel ni njiitu Israël d'accord na pour cessez-le-feu am ci bande de Gaza d'accord nañ aussi yan anam la ñuy administrer lii nga xam ne moom mooy bande de Gaza te Hamas du fa nekk ci li nga xam ne dafay des lii nga xam ne nag moom laa bëgg a tëjee actualité bi xam ngeen ci réewum Sénégal am na benn lëg bi nga xam ne mu lañ duppoon lëg ak bukki mu mel ni njiitam réewum Amérique mooy lëg kii nga xam ne moom mooy Vladimir Poutine moom mooy bukki lëg nag jéem na def kéem kattanam pour maanaam fexe ba bukki fekk si ko ci lii nga xam ne moom mooy teg xel bi mooy teg parce que ñoom ñaar seen diggante jeu de dupe la jeu de ruse la mooy maanaam ku nekk da ngay jaay sa morom ne maa la gën a muus waaye kii di bukki di Vladimir Poutine moom fa nga xam ne fa la téye mooy maanaam la mu soxla ci ndawal kii di lëg mënu ko jox mooy Trump mënu ko jox parce que moom Ukraine yëpp la yittewoo Ukraine yëpp la soxla ba tax na njiitum dem Amérique jël na décision ginnaaw ñaari fan ci ginnaaw ba mu waxee ne dina dakkal livraison ngànnaay wax na ne dina yët lii di réewum Ukraine bu Volodymyr Zelensky ay ngànnaay défensive te loolu prélude la ci lii ñëwaat parce que wax na ne dàqul benn yoon teg ay sanctions yu diis a diis gis ngeen ne guerre commerciale bi sanctions yooyu yëpp dañ caa moteel fédération Russie parce que boobu ba léegi mu ngi doon sàkku pour mu wéer ngànnaay yi mu mel ni daal moom
la nga xam ne daal moom la bëgg a def muy maanaam guerre bi nekk une confrontation commerciale pas une confrontation des armes létales kii di Vladimir Poutine fekk siwu ko si parce que moom nee na daal rey ay doomu aadama daal moom la bëgg di mel ni ab dof ba tax na daal mere na ko ci loolu te dina yët réewum Ukraine ay ngànnaay défensive loolu nag yaatali farañ fàcc yeeg yëpp. nangul nan président Ousmane Sonko bi seen bi gën bi ñun ñoo am projet bi gën projet bi meilleur projet bi nga xamante ni indi na yërmande projet bi nga xamante ni indi na jàppalante projet bi nga xamante ni indi na bëggante te yàlla tax parce que li ñu yàggoon doon gis avant ànd intérêt la li ñu daan yàgg gis avant ànd naxante ku wét jëw sa morom waaye darul sympathisant c'est patriote parce que comme comme ni ko pros amoon habitude autant pour man ni Pastef état d'esprit la Pastef famille la ça c'est une chose boo xamante ni les vrais les réels sympathisants et patriotes ñoom ñu ngi koy prôné mooy su particularité boo xamante ni da ngeen koo xam parce que sànq président Ousmane Sonko bi mu demee def pause pierre bi mu paree dafa dem ci sunu mbokku laayeen yi il y a de cela 2 jours quelqu'un qui me disait Menace Khalifa affaire bi xew doo ci wax et je lui ai dit si dinaa ci wax man la seule différence en est que dañ ni nit wala doomu gor wala nangu ñu lay gàggante ci mbedd te jëmm ji j'ai pas droit à l'erreur donte xam naa ni li may wax rek bis bu ma tarxisee dinaa jàpp julli ñaari raak ni yàlla alhamdulillahi rabbil alamin ndax légitimité wu ba ñu juum yàlla rek ko am ndax gën gi mi def alayhi salaatu wasalaam waaw mës na wax te tegu ci incha allah yàlla wane boppam ndax buur bu fiir la nag moom allah subhanahu wa taala waaw di wax ni rek day bokk ci li nga xamante ni parfois mu def ko ci nit pour wan la munoo romb doomu aadama mais nag foog naa ni aussi day baax ci jaam ngay jéem rawatina boo nekkee ndaw ay mag fu ñu toll di wax ci yow lu baax ay mag fu ñu toll di la woowee fu nekk parfois ma toog ndeysaan dernièrement bi ma feebaree dama toog jékki-jékki rek sama ay maman damay jékki-jékki rek ñu yónnee ma xaalis naas dama nga jënd ji fruit dama nga def nii yaay ñu ne non exécution kon ñooñu man dama leen yoreel njukkal bu rëy di leen baalu àq aussi parce que suba la tam xarit on a l'habitude de dire que ni jour tam xarit la ñuy trier dossiers yi nga xamante ni moo war a dem déwén yal nañ ci yàlla boole ñun ñëpp ci darajay Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam di ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ñu jiitu yal na leen di yàlla xooli bëtu ñeewantalam te dencal leen bëtu yërmandeem ba keroog taxawaayu yomal xiyaam nekk suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum rabiyallahu taala anhu doon ñaane ñu koy ñaanale noonu suñu defa martyr yi suñu frère yooyu nga xamante ni vraiment tey bu projet bi réussir ñoom la parce que man nee naa les défunts martyrs ñoo far son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye ñoo fal président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi mais prochain mandat bi nga xamante ne tey Pastef war na ko mën a am ñun tey loolu mooy suñu vrai liggéey c'est le devoir de tout un chacun de défendre le projet de pouvoir se comporter am benn comportement irréprochable boo xamante ni ëllëg bu ñu génnee parce qu'il ne faut jamais oublier de la même manière où on a demandé le peuple la ñuy génn laaj leen ni leen dañoo buggaat ngeen may ñu loolu tey dafay bokk kenn ku nekk ci ñun ca fa nga nekk nga jëmmal projet bi nga défendre projet bi ci jikko yi nga xamante ni moo gën a rafet ci façon bi nga xamante ni tey ba moo gën a sell parce que maam Khalifa Ababacar Sy Malick radiyallahu taala anhu moo doon wax ni ndaw mun nañ ko booleeg lu nekk tuur ba mu des yar ak tegginam foofu nag j'insiste parce que fii li ma leen di wax rek j'ai pas peur yéegal fii opposant mais il y a une chose boo xamante ni Naas Khalifa du ci négocier mooy yéeg di saaga wala ngay wax lu bon parce que bu dara dul dara xëyoo suba rek cëpp ci suuf kenn ku nekk ci ñun tey bu nee diw jigéen moo la jur te doom yi baax yépp ci nday lan rawantee loola Pape Diouf wax loola waykat ba wax mu nekk dëgg bu wér kon nag ku bëgg a yéeg dañ koy waxee souvent rek am nga droit lancer cette demande dañ koy yéege parce que j'ai des amis yoo xamante ni ils sont apéristes yaa Omar bi nga xamante ni ñëw na yaa Ibrahima Niass munuma ci dara moom bu yéegee rek danaa ma naasi mon combat na boobu bu ma la takkee tub dugg ci biir Pastef yaa mon oncle Descartes bi nga xamante ni waaw moom mi ngi noonu mais ragaluñu loolu parce que man dama gëm ni ñun ñëpp on est des frères et sœurs
mis à part notre appartenance politique qu'importe si on dit les Sénégalais yaa ngi ci biir mënoo ci génne sa bopp kon foog naa ne juste simple raison boobu war na mën a tax ndaw bu nekk nga essayer di gëstu di défendre sa bopp avec des arguments et non avec arrogance non avec wane ni da nga vulgaire non wane ni faalewuma kenn parce que defee ni la neex waxee nu la neex te doo concerté wu dara doo ko def loolu yàlla kese moo am légitimité te yàlla rek la jig mais jigul loo xamante ni day nooy bu ñu paree loolu nag dan naan tey ñi ngi dellu di massaw suñu mbokk laaye ni de par ñaar ndaw yooyu nga xamante ni faatu na vraiment di ànd ak ñoom di bokk ak ñoom naqar gi parce que foog naa ni sànq j'ai craqué dama mujj woo Adja pour mën a vraiment partager ak moom pour war a mën a taal live parce que sànq je mentirais ni su ma nee nekk na parce que j'étais en train de suivre la jeunesse ndeysaan yaayu quelqu'un boo xamante ni il a dit que ni kenn ki ñu rey yaayam moom kese la am ci doom mu ni man sax su ma deewoon du grave parce que sama yaay am na ñeneen ñu mën a xool mais kooku moom rek la yaayam amoon mu daan defal yaayam yépp waaw mu xaw a doy waar nag ndax diggante ndey ak doom dafa am benn relation spéciale bu ci nekk tey doom boo gis muy sonn encore ta partie ci ñu xamul da naan non peut-être da koy def pour bëgg gis leen ma nii non danga naan dama nekk ci biir yàlla boole ma ci mais aw ma droit def ci lu ñàkk fayda loo xamante ne tey war nañ ci mën a tudd sama ndey te doom buy sonn aussi lenn rek moo ko tax di sonn bëgg bis mën a teral ay waajuram donc ñi ngi jaale famille yooyu di leen na massaw waaye di leen wax rek de nan xam ni lu mu metti nan lal sijaada julli wax yàlla alhamdulillahi rabbil alamin ndax jigéen dund na ba faatu musul am ëmb bu yàqu mbir dinay metti parfois mais day baax parfois yàlla bu la joxee dara dindi ko balaa ngay toog jooy yuuxu xalaatal ki musta am lan nga liggéeyal yàlla ba mu war a xañ kooku ba jox la ce sont des questions à se poser juste pour vous dire que ni la vie est très courte moo tax gis nga dafa réalité yi nga xamante ni muy ngi am nit ku nekk war ngay mën a profité li war na jàngal bépp doom boo xamante ni yaa ngi suivre Nass Khalifa nga essayé def loo mën di rapprocher ak say waajur parce que loo xamul fan la naka la ak nan la loo nekk ndaw d'accord dañuy topp àdduna mais su day baax parfois ngay wéetal sa borom di ci bàyyi xel day baax aussi ngay njëkkante ci sa ay waajur tant que bi nga koy mën ndax xamoo fan la wala nan la ni ma ne ko xamoo ba xam ñooy jiitu wala yow yaa leen di jiitu kon nag nay baax ngeen di ko def di dellu rek di wax ne aussi waajur yooyu fi leen seen njaboot féete woon yal na leen fa Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam féete ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su doy nag nekk ñu sax di jël note wala autre parce que on a tellement de choses yoo xamante ne tey war nañ ci mën a wax tey je me dis que ni Pastef bu ñëwee tey ba toll fi mu toll war nañ mën a dépasser ñun dañ rey ay nit ndax projet boo xamante ni dañu rey ay nit pour nga mën a dugg biir palais foog naa ni boo ñëwee ba toog war nga def sa benn dispositif de sécurité boo xamante ni qu'importe rupture on est pour parce que la démocratie liberté d'expression woo leneen ak leneen dafa bokkoon ci li nga xamante ne tey dañ ko doon xeex mais tey xool leen tey li nga xamante ne tey moom moo xew tey li nga xamante ne tey dañ ko doon xeex mais tey xool leen tey li nga xamante ne tey moom moo xew tey ci réew bokkoon ci li nga xamante ne tey dañ ko doon xeex la live comme j'ai l'habitude de le dire c'est bien porte kasongo buy nekk ci suuf di signaler yi du ci mën naada loolu rek laa leen di ñaanuma leen leneen donc je disais tantôt que ni Pastef tey moo nekk parti bi nga xamante ni dama naan mooy parti bi ëpp naqar ci kaw suuf Pastef mooy bi nga xamante ni tey ci histoire politique gu Sénégal pour mu mën a accéder au pouvoir dafa am benn yenn tierce personne yu fi nekk yoo xamante ni
dañu ñëw nekk ci corps armée bi duñu wax nag ñëpp parce que fu mu amee ñu bon am na ñu baax parce que tey sa démb dama doon wax sama benn sœur ma ni ko gis nga xool sama tonton Jean Baptiste nga xool sama tonton Ousmane Diagne war nga xam ne nit ci lépp looy mënti nekk rek war nga mën a liggéey jubal parce que je sais que ne bu ñu jubul woon tey du leen jëlaat boole leen ci gouvernement bu bees bi ne leen acca ñëw leen ñu dem ñu liggéey mais tey Sénégal dafa am foo xamante ni dañ fa yegg te il faut que ñu wax ci parce que trop c'est trop sànq boo leen dégloo jeunesse yi ngeen xamante ni ñoom ñoo nekkoon fële ca Cambérène sa yaram day daw ndaw yi nee nañ dañu sonn ci wax ji dañu bëgg lu concret lu ñu teg ci table bi ma foog ni nag bu nee tey dañuy ànd ak waa Pastef dañuy sécuriser projet bi mais lépp loo xamante ni aussi mën nañu yàqal dañ ciy dut baaraam parce que Pastef mooy parti bi nga xamante ni moo gën a véridique langage de vérité tey lañ jël toog ni dañ ko séq ak waa réew mi ñu bëgg a ñëw foofu je disais tantôt que ni Pastef 3 ans daf fi nekk ñu ñëw jug ni dañuy xañ président Ousmane Sonko dañ koy jaay doole peuple bi tey mënoon nañ toog ñu ni dañuy seetaan mais ils ne l'ont jamais fait tey Pastef ñaata ni tey lañ ci faat ñaata ay jigéen ay góor ay xale ñoo xamante ni fettaguñu sax ci nen nit ñi gëm ni lii metti na mais dañ koy xeex une bonne fois pour toutes sénégalais yi war a mën a am jàmm pour toujours Idrissa Goudiaby ñu ngi lay nuyu di la ziyaara dina la jox chapeau bi incha allah est-ce que comprendre ngeen mu am yenn tierce personnes yoo xamante ni dañ leen fekk seen biir kër génne leen yóbbu ci biir kaso bi ñu nekk ay nit entière génn am seen ay sëkkel Azura ngeen ci gis am na sama benn maman boo xamante ni doomam biñ koy arrêté footballeur bu mag la woon benn tànk bi dañ koo yàq am na ci koo xamante ni mi ngi ci réseau yi jàpp mu turam influenceur la comme ñun nee na moom yëgatul boppam nekkatul góor tey ñi ko teg du ñenn lu dul ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo waroon a veiller ci sunu kaaraange des gens yoo xamante ni ils ont juré de nous protéger nekk ci biir armée bi Azoura Fall c'est un frère